diwaan bi Mansuur radiyallahu anhu ba léegi xasida bi mi ngi nekk nuniya mu ni inni la arju min arrahmani lil jaani dikral ilahi xayaatul qalbi ixwaani mu ni inni naka man alaaji Mansuur la arju maa ngi yaakaar min arrahmani ci bur yàlla lil jaani dikral ilahi xayaatal qalbi ixwaani lil jaani ñeel aji tooñ ji dikrul ilahi tuddug yàlla xayaatul qalbi mu doon dunduk xol bi ixwaani yéen samay mbokk yaakaar naa ni képp koo xam ne tooñ ko borom bi nga jàpp naa ne liy dundal sa xol li war a dundal sa xol mooy dikrul ilahi lil alamina quutu in lam taish bihi fa hiya tamutu loolu la waxal rek wadkuruhu kon nag tuddal yàlla bu ko defee yadkur ka mu tudd la fardan moo xam da ngaa nekk kenn aw la daa mala in wala da ngaa nekk ci mbooloo loolu mu ngay jonñu xadis ba laa tan sabul fàtte rabbaka sa borom fii sirrin boo wëtee wi alaane nag boo wéttali ko wa amali liggéey loolu alañ sa gileemu mbéya toolal umri sa girug dund moo tax si fan ñuy woy fetal fay xal fala ca digg àll ya àllu manding ya bay na an jaadin ca diggante xur ya wa xiitaanin ak montagne ya diggante montagne ya ak xur ya foo ca nekk liggéey bay na an jaadin ca diggante tund ya wa xiitaanin ak xur ya foo ca mën a nekk rek nee na del liggéey loo sa cër yi waa ma leen ay sa tuulal umri i tool xeqa ngir nga dab arak ba gawar ga ndax wala ayaamu bis yi dayiqatun way xat la bis yi dañoo xat rawatina léegi nag wa man tawaana képp ku doyadi ku yokkat yafut xudana ko faat alxayru yiw yaa jaani yow aji tooñ ku yokkat ku bàyyeeku yiw wu bari raw la afiq kon nag xil wa ma hadihi dunya adduna bi nekkul bi daayimatin ci luy sax wa ma hadihi dunya de adduna bi da bi daayimatin may ci sax de kon nag tazawwad yóbbalul min ha ci adduna bi li uxraañal sa alaxira zaada yóbbalool timit dolleel timit ab yóbbal mus daani zaada yóbbalool timit mus daani gën jaar rafetik yóbbal min misdaadi yaare musdaadi misdaani in hata zawar li ukhra zaada misdaadi waamal jëfal li ukhra ka jëfal pour sa alaxira bil ixlaas ja sellal kan ju boo ko defee da nga mucc bi xiib loo teg mina sharaani ci ñaawal wa mina aarin ak ci gàcce wa niiraani ak ci safara xubbu dunaa bëgg àdduna aslu ma lil mar'i min tabain wa min qabaiha taxzu kulla insaani xubbu dunya nee na bëgg àdduna aslu ma mooy cosaanu la nga xam ne lil mar'i ñeel na as cam min tabain ci jikko wa min qabaiha ak ci ay ñaawteef tax zoro yéena way gàcceel kulla insaanin bépp doomu aadama bëgg àdduna nee na jikko yi nga xam ne mooy gàcceel yu bon yi gàcceel doomu aadama nee na cosaanam yëpp mi ngi ci bëgg àdduna xubbu riyaasati bëgg njiit bàyyi ko bàyyil xubbu riyaasa xubbu riyaasati wastaxil soxla woon nag abadan ba faaw bi maa ci loo xam ne yasidu ko daf lay doole indallahi ci yàlla min saanin ci ay mbir soxla woon loo xam ne dana la yokk ëllëg sa diggante ak sa borom wa tahiril qalba laabalal xol bi min xaqidin ci iñaan min xaqidin ci soxor min xasadin ak ci iñaan wa kulli wasfin ak bépp melokaan zamimin bari bu ñu ŋàññ bay naa xaraan ci diggante sang ya ku fa fegal lisaana làmmiñ wala tutiqhu bul ko boyal daa xadarin muy borom mu mbóolante an ixtiyaabin ci jëw namimatin ak rambaaj wa buutaane nag wax lu du dëgg bul bàyyi sa làmmiñ fu ko neex rek dem an saaqi jiddika shammir wajtahid abadan wala takun data waanin fi ala xayraani nee na shammir wogul an saaqi jiddika ci sa peeru farlu wajtahid ta nga farlu abadan ba faaw wala takun bul nekk nag data waanin di boromuk doyadi
fi ala xayraanin jëfik aji gëlëm jëfik koo xam ne ku gëlëm lu ko xamul fu muy teg tànkam loo tegaat wa xaasibi na nga réglé nag an nafsa sa bopp xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu ñi askanale ko yenent bi ñi askanale ko Sidna Omar waaye daal mu ngoog baat bu ñu mën a dégg la réglé leen seen bopp balaa ñu leen di réglé moo tax mu ne wa xaasibi na nga réglé naf sa bakkan fi dunya ci àdduna mu xaasabatan ci ak réglé na nga ko xool li mu def lu ci baax ak li ci bon qablal qiyaamati balay yowmal qiyaam di taxaw boo ko defee tarbax da nga tonn da nga bénéfice wu duna xusaraatin wala si ngay perte laalla xëy na rahmata mawla yërmandey borom bi alkarim borom bi aji tedd gadan ëllëg taxum mun naa di ñu matal ma ikramin ànd ak tedd nga wari doole ak ngërëm huwa ndax borom bi alkarimu mooy aji tedd ji alladi aji tedd ji nga xam ne maa radda du delloo saayiluhu aji laajam an fadlihi walis ngëneelam ki ñëw di ko laaj ci ngëneel du la bàyyi nga dellu noonu fas aluhu kon ñaan leen ko nag kulla ahyaanin ci jamono ji nekk inna ñun alaaji masu saal naaka ñaan nañ la fi daare ni ci àdduna ak alaxira nay la ridan amum ngërëm wa husna xatmin ñaan nañ la tamit mujj gu rafet la daa ixdaari ak faani la daa ixdaari ak faani fas teewalu sàng ga mooy fa nga xamee ne fa lañuy sangee di sàng di denc nee na buñ fa àggee mooy bu ñu àgg ci dee rek ñi ngi ñaan foofu mujj gu rafet wama xalaawatil imaan ñi ngi lay ñaan timin rafetu ngëm tuwaffiqunaa nga ñuy dëppale bihaa ci ngëm ga wala shay'a moo bihaa ca xalaawatil imaan wala shay'a déet dara nag fi dunya ci àdduna ki imaan bu neex ba mel ni ngëm yàlla wayin manaxta soo mayee nag liñ la ñaan soo ko mayee fa du fat leen ñu xam ne borom gëneel nga wa du karamin borom tedd nga tamit du ñu bett maanaam soo ñu ko mayee du ñu bett ndax dañu xam ne anta du fat leen dañu xam ne tamit yaay du karamin wayin manaxta soo bañee mayee tamit dañu xam ne fa antal xaakimul xaani fa antal xaakim yaa aji attaji al xaani yaa borom cofeel gi yaa aji soppi soo mayee ñu xam ne yow yaay borom tedd nga mi yaay borom gëneel gi soo mayewul tamit dañu xam ne yaay xam xikma li tax joxe woo xaqu tuqaati yaa wax ne ittaqula xaqa tuqaatihi nee na googu nag xaqu tuqaat dëgg ragal yàlla nasibun cër la goo xam ne lay sa yudraku defu ko jot illa bil machia ci machia rek la mën a amee laamin baabi itqaani du jaage ne xereñ ba mun ko am déedéet moo tax toujours ñu wax la xawla wala quwwata tilkal machiatu machia boobu indallahi hayyanatun te may machia boobu lu yombale ci yow nag bi an yow jode bi ca nga tabe ca lil muslim bi ñeel aji bàkkaar ji alwaani kadi aji doye ji aji bàkkaaru ji doye ji ma salaatu topp julli alal muxtaari maa ngi koy ñaanal ko ñu tànn ka min mu daran ci giir bani mu dar maa raddadat warqun nagamati lil xan maa raddadat feeg mi ngi sab warqun naamatin petaxu paramtaan moomu lil xaani ñeel aji sopp ji raddadat mooy feeg mi ngi sab rek sab googu mooy sab doole moo rob raddadat asi dafa jeex